mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. ñu ngi fii tey ci Sombo ci région bu Fatick dëkk boo xam ne ci histoire du Sénégal kenn dootu ko fàtte grâce à sunu mam Maba Diakhou Ba mi nga xam ne moo doon xeexal l'islam nekkul woon buur buy ut nguur waaye daf doon nekkoon buur buy xeexal l'islam pour mu am ndam moom la yàlla dogal mu nekk ci logique goom boobu mu nekkoon nekk ci principe boobu mu nekkoon topp ko ba loolu moo ko tëral fii ci gàttal. mu nekk bërëbu leer boo xam ne nag suñu juumul en 2008 la ay sëtam wala en 2000 la ay sëtam jóg taxaw ngir ne dañuy dekkal leer yooyu teg ko ci bi muxtafil azaril abayi wal ajdad sëtam yu barkeel yooyu ñoom ñoo taxaw fépp ci Sénégal ak Gambie ak un peu partout dans le monde ngir dundal leer yi fa tabaarakallaahu nekk sur les traces de Mame Maba tey nag sët yooyu kenn lañ toogal ci moom mu yor ñaari casquette membre de la famille petit-fils de Maba waaye itam nekk borom xam-xam boo xam ne ci sujet bu nekk ak ci question bu nekk ci l'islam war nañu ko ci mën a poser mu indi ci ay réponses yoo xam ne dina mën a jur solution. Serigne Ousmane Ba la ñu toogal fii ci Rawdu Maam ngir war a waxtaanee dund ak liggéeyu maamam Alhaji Maba Diakhou Ba wala tafsir almaami Maba waaye surtout digganteem ak këru diini yi rawatina kër Cheikh Alhaji Malick ak kër Cheikh Omarul Foutiyu gis nañ ne relation bi démb la bi mu wootee jaat yi ñoom wuyu si nañ ko. waaye avant jihaad ji am na lu jiitu après jihaad ji am na lu am dañu koy bàyyi mu nuyoo nag ñu doog a ñëw ak ci question yi ñu koy laaj salaamaaleykum Seydina Ousmane. waaleykum salaam wa rahmatullah. aoudu billahi samiul alim min alcheytani allaini rajim. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala ashraf alanbiyai walmursalin sayid almujahidin wa qaidi alxurri almuhajjalin sayidina muhammadul amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabati al-hurri al-mayamin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu aq di leen baal aq di ñaan yàlla nañu yàlla boole njëggalam ak yërmandeem di nuyu ñi lay seetaan di la nuyu di nuyu ñi ci caméra bi ak ñi nga xam ne ñooy réaliser programme bi yëpp di am mbégte ak kontaante encore une fois ci télévision bi di Wilane TV bokk na ci télévision yi nga xam ne site yi nga xam ne ñun dañu koy seet saa su nekk ngir mën a xam actualité diine ji mën a xam actualité tarixa bi waaye mën a xam actualité sunu kër Serigne Cheikh Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu di am mbégte bu baax comme ni nga ko waxee teew fii bokk ci sëtu tafsir Maba Diakhou branche bi ñu ci boole ndax tafsir Maba Diakhou ñaari doom yi mag ci doomam yi yàlla da ko séddee Gàmbi taawam di Seer Mati mu ngi tëdd Gàmbi Rawdu mu ngi foofu ñaareelu doomam di Ibra Maram Ba ñu gën ko xamee ci Ibrahima Ba moom it mu ngi tëdd Gàmbi ca Pakaaw Njóogu tabaarakallahu Pakaaw Ibra Pakaaw Njóogu kon loolu wërsëgu Gàmbi la ba tax na sët yu bari ak famille bu riche boo xam ne mu ngi Gàmbi ca nekk famille Maba Diakhou loolu ci branche boobu moom ñu ci boole ñu ngi lay nuyu di nuyu ñëpp nag di nuyu Sénégal yëpp incha allah. sëriñ bi xam naa sama question bu njëkk mooy lan moo nekkoon dëgg yàllay Maba mu takk jihaad xare ak ku nekk xam na ne jamono yu moyens yi ni mu jafe woon te moom soxlawul nguur soxlawul àdduna lan moo ko poussé woon ci lu ak bi mu ci duggee lan moo ko ci fekkoon ci ay ndimbal ci ay doomu soxna ànd ak moom ci liggéey boobu. jërëjëf loolu nag dama kontaan ci question bi bu baax. parce que question bi dafa am ñaari mbir yu mu mën a leeral benn bi mooy ñi bind histoire te duñu bind lu dul li leen arrangé te mooy suñuy noon di nasaraan bi ba tax na ni ñu waroon a jàngale suñu histoire réew yi jàngale wuñu ko beneen bi ci des tamit mooy dañuy dégg jaar rek te xamuñu lu ko sooke ndax jaar ci islam du daf lay neex rek nga jóg def ko dafa am ay circonstances yuy xew yuy war a tax jaar xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañu ko lu ne ci màkk mais taxul mu jaar même bi mu nekkee Medina def nañu ko tooñ ko taxul mu jaar mais dafa am circonstances yu xew ba tax sunu borom digal ko ci alquran ne ko bu ñu la reyalatee rey leen bu ñu la songatee songu leen te l'islam principe bu xeexam musul nekk offensif mais dafay nekk défensif dafay fekk ku ñu tooñ
muy défendre deretam di défendre boppam mu doog a xeex. Tafsir Almaami Maba Jaxu Ba bu nu ko waxee dafa am titre ñaari titre yoo xam ne fi mu ne nii yomb na ndax ku ne sañ na koo fal ku la neex mais bu njëkk titre la yoon yoo xam ne dafa ànd ak ay dayo yooyu am ñu doog la ko jox. bi ci njëkk mooy tafsir da ngay jàng alquran maîtriser langue yi composé charia ak li nga xam ne moom mooy domaine yi nga xam ne moom la charia ëmb xam-xamu diine. ba ca njëkk mooy fokk nga xam alquran mokkal ko maîtriser ko xàmmi baat yi xàmmi araf yi. beneen bi ci topp fokk nga am xam-xamu hadis maîtriser ko fokk nga xam naxwu grammaire muy grammaire fokk nga xam li ñuy ooyee luga littérature fokk nga xam li nga xam ne mooy mboolem fànn yi nga xam ne boo ko boolee ci ngay doog a xam lan mooy firi alquran. loolu tafsir Maba Jaxu daf ci àggoon ci dayo bu kowe boo xam ne moo tax ñu ca jamono boobu ay borom xam-xam déglu ko mu tafsir minal fatiha ila naas tàmbale ci fatiha baqara ba minal jinnati wa naas ñu yëg ne la mu firi dëppoo na ak li mu fassiru na yépp xam ci firim alquran te gisuñu ci yàq gisuñu ci njuumte ñu takkal ko garaatu tafsir kon kooku borom xam-xam la woon. kon duul jaar rek moo ko booleeg lislaam du xeex ak ko booleeg lislaam dafa xam njëkk day xamle. almaami it bu njëkk dañ daan tànn imaam ni ko charia di tànnee bu ñu dajalee mbooloo mi ki ci gën a xam mokkal alquran man hadis xam fiq ba pare wëlbatiku yi tamit dëgg-dëgg rafet jikko njub bu ñu ne rafet jikko addiinu husnul xuluq rafet jikko bu ñu ko waxee rek moo ëmb léppi jikko yi ngay tudd ci diine loolu moo taxoon a jóg lislaam kon bu boobaa moom imaam la moo tax ñu ne ko tafsir Almaami Maba Jaxu Ba. li ko dugal ci jaar nag lu simple la dafa am buur bu nekkoon ci kawoon du ñu tudd tur yi nag ndax jamono day màgg te dañoo juri njaboot te ñun ñëpp bokk lislaam bi léegi. bi mu nekkee la wax dafa mës a ñëw dëkk bu ñuy wax dëkk bi tafsir Maba Jaxu nekkoon ca Saalum mu dal di attaqué jàpp ay xale yóbbu leen jaay leen jaam booba Maba Jaxu mooy sëriñu daara bi jàngale booba sol dàllam dem seeti buur ba ne ko xale yi nga jàpp day laa bëggoon nga ma ñaan la ci njekk ak teraanga nga libéré leen boo leen mënul libéré ndax da nga leen di jàpp jaay leen rek pour koom nga wax ma li nga koy jaayee man ma delloo la ko nga libéré leen. Maba jël alalam delloo ko la wax boobu mu libéré xale yi ba yàlla dogalee loola xew ñu gis ne am na koom mu fàggandiku ba libéré xale yi ba pare ñaareel ba am na fullaay ñëw ba fekk fi ab la wax jël engagement bu toll nii. te booba kenn musul ñeme loolu bu ñu jàppee ay xale jaam wala ñu songu nit da nga naan ñun mënuñ ci dara moom nag daf ci jéem dara ba mën ci dara ba mu defee loolu ñooñu nag ni ñii kat kii kat bu ñu bàyyiwul xel ci moom mën nañu am pexe ëllëg pour def revanche ci la ñu leen palaanal bett leen ci dëkk bu ñuy wax njigi muy naan njigi muy mbettam njigi ma boo ko déggee mooy benn dëkk ci Saalum dëkk mu ca côté Kaffrine boobu tund yëpp benn dëkk mooy am juma dëkk yi juma ja war nga xam ne sorewuñu ko lu ëpp nangami kilomètres yi sariya rëdd ñoom ñëpp fa la ñu daan julli ji juma ñëpp dem julli ji juma ñu xaar ba xam ne dëkk yi ak borom xam-xam yi yëpp fa la ñuy daje ñu bett leen ci waxtu juma attaqué leen rey fa juróom-ñett fukki nit ñu mokkal alxuraan kere la buur bi ci kawoon lañu ko bàkk ci junju ngi kawoon yi mu samp xeejam bi yëkkati loxoom bi bàkku ne dootuma bàyyi Saalum dinaa leen xeex di leen rey ba ñi fa nekk jullit ñëpp dee ba bu doom juddooti dootuñu am ku bind saafara si toqental lii moo sooke jaar ji Maba def pour ñu def revanche ci la mag ñëpp dajee ak Maba Jaxu ñu woote ñu waxtaan ba juboo
ñu tànn ko mu nekk seen leader ndax mbir mi njiit li daf ci am solo bi mu nekkee leader bi nim leen njëkk a defloo mooy daf na leen nañ wut njoor mooy séer bi ñu weex bi ñu daan muuree séet ñu lal ko ci digg penc mi jël kaamilu alquran teg ci mag ñëpp jàpp def alquran muy sa sukkandikuwaay ndax alquran du moom la ñuy waatee waaye dañ ko daan seedeloo ngir ne ñun ñëpp ci lii lañ bokk di àttewoo ñu yëkkati seen loxo waat ne maa ngi waat ci barke billahi ci baatu billahi wala wallahi wala watallaahi ne lii jaayante naa ci ak yow Maba Jaxu te du ma wor te su ma la waree war naa yàlla war naa lislaam lii la ñu defee moo ko dugal ci jaar ci. kon bu ma la déggee Serigne Ousmane dafa mel na Maba du moom moo jékki-jékki coobare boppam rek taxawal jihaad ji waaye ay mag ñu bokkaloon pas-pas ñoo daje ñu xool ko ci seen biir gis critères yi nekk ci moom mu doy leen ñu jiital ko. léegi nag bi mu ko lancé ndoo ak mag ñooñu naka la def ba yeneen mag yi këru diine yi ñuy tudd yëpp. ndax dañoo bokkoon ci kuréel googu wala après bi jihaad ji tàkkee la ñu ñëw wuy si ko. jërëjëf dinaa fa yokk leeral ci li ma njëkk a wax kilifa dafa am solo gis nga diine ji ñu nekk diine yilif kilifteef yàlla yonent bi yàlla bàyyiwul ko boppam ñàkk ko yilif dafa wut Jibril def ko muy wasilaam ci moom diine ji diine wasila la moo tax fa tabarakallahu Maba dafa wuti kilifa kilifa gi mu wuti mooy Cheikh Omarul Fouti lii balaa mu koo def ak la muy def ci njigi yëpp lay xew ci njigi yëpp balaa mu koo def yàlla dogaloon na mu daan def xalwa di jaamu yàlla di ko wan Cheikh Omarul Fouti yu ci gént rawxaanam di ko wan dafa dem wuti Cheikh Omar Fouti di ko wër ci àdduna ànd ak rakkam Maamu Ndari yu dégg ko ci Kabakoto fekki ko fa bi mu yeggee mu yóbbal ne Maamu Ndari demal nga tiyal ma bagage yi ma xaaj yóbbal bi dem seeti ki ñu dégg fii ndax moom la bu dee moom la ñun dinaa la woo si ñu ànd dem bu dee duwul moom ma ziyaare ko ak lu tuuti li ma yóbbu ngir ñu continuer ñibbi bu mu yegsee fekk Cheikh Omar a ngi dajale mbooloo yépp ñu ngi toog di ko déglu muy waxtaan ak jullit yi fi Maba toog ci catu mbooloo mi ndax nitu sunna la woon bu ñëwee ci mbooloo ni ko yonent bi daan def fii mbooloo mi yem fa lay toog du jéggi mu toog Cheikh Omar Fouti ne Maba woo turam mosuñu gisee ci saaya woo turam ne ko kaay man nga doon seet yegsil li ngay am sikki sàkka bu ci am ñaari xel man la Cheikh Omarul Fouti man nga doon wër ci la Maba ci la ko wax ne ko demal nga jëli sa rakk ja nga bàyyi gannaaw ngeen ñëw mu ñëw indi Maamu Ndari ñu ñëw ñu toog waxtaan ak Cheikh Omar bi ñu waxtaanee Cheikh Omar mu laaj ko ijaaza ci ñaar ndax Cheikh Omar dafa am ndigal ci def jaar am ndigal ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ñaar yi duñu benn Cheikh Omar moo ko ijaazaal ci jaar ji pour mu am sañ-sañu taal jaar Cheikh Omar moo ko ijaazaal ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi ñu mooy kon ñaar yii la ko Cheikh Omar defal ci benn bés wëlbatiku nag daal di delluwaat Ñooro delluwaat fa daal di waxtaan ak mag ñi ne leen ndey lii ñu waxtaanee nanu ko denc bu ko kenn senn balaa ren di déwén danañu am pexe ba ñu fa jógee li mu njëkk a def mooy waxambaane yi ne ci dëkk bi la recruter ñu former leen ci wàllu armée ñu jàng nu ñuy dawalee fas ni ko lislaam digle jàng nu ñuy jéggee dex jàng fet jàng jaasi jàng fetal mu jël turu yàlla jox ko Maamu Ndari rakkam mu dem Banjul loolu moo ko njëkk a yóbbu moo ko booleeg waa Banjul mu liggéey fa turu yàlla wi am xabool la doon sekkare ba mooy boo ko liggéeyee xabool dina la ñëwal bu la ñëwalee nit ñi dinañ la diis soxla nga di leen ñaanal yàlla ci seeni aajo ñu di la weexal luñ la ca weexal nga jënd ko arme boobu am na contact yu mu am Banjul ñuy defal forme arme bi
ci famille bu sant Amar Dior xawma wala Amar ñooñu ñoo ko doon organiser pour muy jënd fetal yi lu mu am ci xaalis jënd ko fetal def ko ci saaku dugub yëpp ko ci bateau yu ndaw yi daan yóbbu marchandise fu ñuy wax Njawara wàccee ko fa sereet yi yëpp ko yóbbu ko Passy Khour ñu denc ko ci àll bi ni ñu ko daan dencee dañuy gas pax jël xobu ngeer xobu wolo jiital jël armée yi tegal daal di jël xobu wolo xobu ngeer tegaat daal di jël suul ba ñu am juróom-ñett fukki fetal moom la ñu tàmbalee jaar ji bi muy tàmbali wat jaar ji nag dafa consulter mboolem daara yi nekkoon ci réew mi mboolem sëriñu daara yu mag yi parce que réew mi dafa am ay réalité yoo xam ne yàlla moo ko sédd muy li ñuy wax këru diine mosu fee ñàkk mu consulter mag ñi fi gënoon a siiw ci jamono yooyu sëriñ Kellel ko wax Ibrahima Thiam Mouhamed Ñebbe Ñas mi jur Alaaji Abdoulaye Ñas Matar Penda Si ca Sil Maxtaar nga xam ne doomu baay la ak ñoom maam Ousmane mi jur Seydi Hadji Malick Maam Mor Xujja Si consulté sëriñ Samba Tukulóor Ka góor gi sëriñ Lamine Sakho waaye consulté it mag ñi ko waroon parce que am na mag ñu nga xam ne ñoo doon entourage am Abdoulaye Walimata Xumma rakkam la dañu bokk benn baay ñoo bokk benn baay njóogu am paati seen way jur moo leen jur njóogu am paati dafa amoon ay soxna dafa am ku mu jëlee fële ca njàmbur muy Walimata Xumma am dañu yaakaar ne sax Xumma la sant yaayam moo sant Xumma mais moom Maba ñoo bokk baay Maba Jaxu Jéey mooy yaayam Walimata Xumma moo jur Abdoulaye Walimata Xumma maamu ndëri nëtu ngàllaan jur ko mooy yaayu maamu ndëri di rakku moom kon tabaarakallaa gis nga Saalum nii la dafa am ku ñuy wax Birane Cissé am ku ñuy wax Matar Kala Dramé am koo xam ne sax Gumba Géey ñoo bokk néegu ndey seen yaayee bokk dégg nga amoon góor gi Jarga Jóob góor gi Omar Sène ak Jarga Jóob ñoo daan tëgg balu fetal yi ñoo ko daan def jël tànku kaleera yi dañ daan jël di ko tëgg def ko muy peru bal yi ñu daan fetale su ko defee ñu lijjanti dóom bi boole ko ak bal yi moom lañ daan sox di ko fetal loolu moo doon maq dóom nii la Maba consulté waxtaan ak ñoom ñooy ñi ko waroon te waat because boobu jamono yooyu Saalum dafa amoon ay kër dafa am kër goo xam ne naam Dramé la am naam Cissé am naam Njaay am naam Jóob am naam Ndaw dëkk yëpp xam nga ndaween yi ñoom ñooy waa Ndukkumaan ñoom it ay buur lañu mais ci buur yi nga xam ne dañoo ñëw rallier ci gannaaw Maba supporter Maba ci jiyaar ji ànd ak moom yokk ko doole ci lañ bokk mais sant yi nga xam ne ñoo dëkkoon Saalum boo dooy dégg ci woyu wolof xam naa ne dina jaaxal ñu bari dañ daan woy bàyyi ma Lamin Daara bindal na ma téere baa nga Saalum ñetti néeg la ñeenteel ba een la waaw naam Sakho parce que ñetti sant ñoo njëkk am diine ñëw ak moom Sénégal samp fi daara Cissé nga naa Manding Moro Touré nga naa Manding Moro Sakho nga naa Manding Moro mooy da nga dégg ñu naan Cissé Manding Mori Sakho Manding Mori déedéet Cissé nga naa Manding Moro mooy Cissé moo jógee Manding ca Mali nekk sëriñ ci réew mi boobu ay ceddo ñoo fi am
Touré mooy ki jógee sant bi jógee Mali nekk sëriñ Sakho sant bi jógee Mali nekk sëriñ moo tax ñoom ñaar ñoo bokk dàkkental Cissé Manding Mori Sakho Manding Mori Touré Manding Mori mais ci soose danga naan Cissé nga naa Manding Moro mooy sëriñ moo tax loolu moo amoon léegi nag sant yi seqoon Saalum yëpp daje ci pénc waxtaan ñu organiser wu dajale seeni fetal dajale seeni arme ñi am xaalis joxe ñi am fas joxe ku ci nekk joxe li nga am nii la jokkalee mbir mi ba ñu def jiyaar ji bi ñu sancee jiyaar ji nag gox bu ñu gañe day tànn kenn ci magu diine yi ci réew mi samp la fa ngay doxal état islam ba pare di àtte charia mu nekk seen constitution nga xam ne li dox ci diggante nit ñi ak seeni jëflante yépp dañu ko organiser ni ko charia rëddee ni ko yàlla bëggee loolu Maba Jaxu moo ko réussir mu samp Matar Penda Sy samp Baye Lamine Sakho ca Misra Almbaat samp Ibrahima Kellel Thiam ca Thiamène Waalo samp sëñ Samba Tukulóor ca Kotango Maam Mor Anta Sali comme dafa ñëwoon ànd ak Lat Joor te borom xam-xam la te nit ku yàlla mayoon la ci fiq ak xam-xamu diine te it maandu na Maba def ko xaadi ca Poroxaan muy àtte ak tund wi ko wër nii la Maba jëflante ak sëriñu réew mi kon lii moo ko boole ak këru diine yi am na nag xaas bu am ci kër Seydi Hadji Malick xam naa boo ñëwee ci sa deuxième question dinaa ko tontu. surtout foofu laa bëggoon ñëw ndax kër Seydi Hadji Malick ñor na ma lool ma xam nu ñu duggee duggante ak famille Maba Jaxu waaye itam kër Cheikh Oumar Foutiyou ba tey relation bi mu ngi daw loolu ci gannaaw bu Maba génnee àdduna ak ay rakam ak ay doomam ba ci ay sëtam tey seen relation dëgg-dëgg naka la demee. waaw dëgg-dëgg nag tarixa bi comme ni ma ko junjee woon particularité bi tarixa bi am mooy dañu nangu kilifteef yaa ku la yilif sëriñ dafa am kilifa dafa am ñetti kilifa dafa am kilifa gi nga xam ne daf la jur am kilifa gi nga xam ne daf la jàngal am kilifa gi nga xam ne daf la defar mooy daf la yar nag ci jamono yooyu mooy dañ la daan defal li ñuy oya tazkiyatu nafs parce que mag ñi ñaar rekk ci lañ masoon a am soxla mooy nan la ñuy dundalee ruux ak nan la ñuy reyee bakkan ruux buñ ko reyee borom dafay jógee day faatu bakkan bu dundee jëm borom day yàqu ñu bari dañu yaakaar ne bakkan mooy dee nit ki faatu mais ruuxu mooy dee nit ki faatu maanaam ruux gi la ñuy génnee ci jëmm ji nit ki faatu waaye bakkan moom day dund ci jëmm ji ba ruuxu jógee ci jëmm bakkan nag nu ñu koy yaree ak nu ñu koy yilifee loolu moo taxoon tarixa jóg loolu moo taxoon tarbiya jóg tarixa mooy miiru néeg bi miiru kër gi li nga xam ne mooy néeg bi miiru néeg bi mooy sharia li nekk ci biir néeg bi di jëmm ji kooku mooy imaan mooy pas-pas ngëm yàlla la ñuy sàmm moo tax ñu tabaxal jëmm ji mu am dënn am loxo am lépp lu ñuy sàmm mooy xol bi denc ngëm yàlla gi ngëm yàlla moo ne ci biir xol ñu sàngee ko xol jël jëmm sàngee ko aaree ko xol di aar ngëm yàlla jëmm di aar xol sharia di aar iman tarixa di aar sharia lii moo taxoon a jóg mbir mi moo tax il faut ñu delloo si waat slogan boobu tarixa dëgg du phénomène nit ñi nag phénomène lañ ko jàppee man taalube cheikh laa man taalube diw laa man tiwaawoon laa jokk déedéet li ñu bëggoon mooy nga jàpp salaatul fatih jàpp istixfar jàpp salaatu ala nabi ba raxas sa jëmm ba mu set wecc ba nga xam ne da nga woyof ba mën a orienté sa bakkan not ko ba foo ko bëgg a jubloo mu jublu fa loolu moo taxoon a jóg tarixa moo tax boo demee qad aflaha man zakkaha
mooy tazkiyatu nafsi lañ leen doon defal. tazkiya boobu nag ki la yar ci bakkan yar sa ruux kooku dafa am cër bu rëy bu mu am ci yow moo taxoon mag ñi fonk kilifa googu moo tax ki la jur da nga koy fonk ki la jàngal da nga koy fonk ki la defar mooy ki la yar da nga koy fonk loolu la diine santaane. loolu nag waa Maba Jaxu daf ko joxoon Cheikh Omar ba mu mat sëkk def ko sëriñ def ko kilifa ba bi nga xamee ne jógee na fi njabootam loolu la ñu xam njabootam dañu xam ne seen waajur ki mu defoon kilifa ñoom mooy seen kilifa ñu jox leen cër boobu ca Seer Mati ca Ibra Maram boo wàccee ba fekk si kilifa yi mujj sax ci Ñooro ñoom Ilimaan Awa ca Ñooro kilifa yi fa mujj dund ñëpp dañu fonkoon waa kër Cheikh Omar Fouti yu jox leen cër waaye nag seen diggante ak kër Cheikh El Hadj Malick deret daf ci mujj dugg. Maba bi mu ñëwee siin gii siin ñaari yoon moo fi xew benn bi moom la benn bi Lat Joor la ndax Lat Joor bi mu perte pouvoir bu njëkk ba ca Kajoor dafa ñëw def asile def asile mooy làqu si fii nga xam ne mooy Saalum ñëw na jaar na siin jaar na buur yu bari bu mu fa jaaree nanguwuñu ko làq ngir ne xam nañ ne Lat Joor dafa am conflit bu am digganteem ak tubaab bi am conflit bu am digganteem ak yeneen buur yi loolu taxoon na ñu bari bañ ko làq ngir bañ a am benn fitna bu ñuy dal ci sa kaw mu dem ci Maba Jaxu làq ko bi mu koy làq xam nga lu tax mu làq ko ñëpp dañu ne ko bu ko làq mu ne kay damay mottali sama kóllëre damay sàmm kóllëre ñu ne ko looy sàmm kóllëre sa digganteeg Lat Joor mu ne bi ma nekkee Longoor di jàng ci daaray sëñ Babacar Mbay moo ko jàngal alxuraan ne dama am benn bés ma dem ci àll bi di wëttu sama toolu sëriñ sàmm bi ruur tool bi yàlla dogal ñu jote fa ñu xeex mu génne arme man it ma doon défendre sama bopp légitime de défense ba far mu ñàkk ci bakkanam ñu jàpp ma nag ne dañ may àtte bi ñu may àtte ñu gis ne rey gi du sama teyeef mais dama doon défendre sama bopp ñu ne kon foog damay diya ku rey bakkante teyoo ko ci islam dañ lay caaj diya nga fay diya ji nga libre diya jooju bañ ma ko laajee Ngoone Laatiir yaayu Lat Joor moo njëkk a def organisation ak jigéenu Kayoor dal di def dajale xaalis dajale alal dajale ay fas dajale ay sër dajale or dal di leen pour fayal Maba Jaxu diya jooju nee na comme yaayam daf ma defaloon teraanga doomam du toll ci situation ma ñàkk ko làq mais dinaa ko làq ci ñaari condition mooy bi njëkk day nangoo tuub dugg ma tuubal ko tuub gu bees ndax lu tax mooy Lat Joor ci l'islam la juddoon waaye nag comme buur ak nguur léeg-léeg dana la sànni yóbbu la ci yeneen dimension yoo xam ne mën na am sa l'islam ñu am ci sikki sàkk looloo tax Maba ne ko dama lay beesalal ci sa l'islam ñu wat ko defal ko li ñuy defal kuy dugg ci l'islam ngir ñu seede ne jullit la beneen bi ci des mooy dama lay jox pot nga génn yalwaan def laara bi laaraam ngir Maba li taxoon muy def loolu mooy nit am na rëy guy nekk ci xolam pour nga dimbale ko day jafe da doon xool ndax dafa rëy wala rëy Lat Joor dem def laara bi laaraam ñëw mu continuer nekk kër Maba di liggéey ànd ak Maba di dimbalanteeg moom pour bu demee ba yàlla dimbale ko mu mën a delluwaat réewam mu dellu waaye yàlla dogal nag ca jamono yooya fa tabarakallahu mu ñëwoon fii am lu fi xew li fi xewoon ci jotee bu xewoon digganteem ak waa kër Buur Siin ca la ñu jàppee woon benn jigéen ju ñuy wax Selbe Juuf te muy doomu kër buur mu yóbbuwaale ko mu àggee Maba Jaxu gis ko ne Lat Joor lii nga def day wax dëgg yàlla santuma la ko l'islam dafa am nu muy fonctionner ñun daal bu ñu sañoon bu ñuy jëflanteeg nit day fekk ñu topp règlement yi ñu sariya wax waaye comme yow nag lii xew na ba xew kon ñun dañuy libéré ñi nga indi am na ca ñun libéré ñu dem waaye soxna sa moom dafa ne day toog ngir am na lu mu doon mébét mooy jàmbaar pire la bëggoon a gis pour sëyal si ko te li mu gis kër Maba fees na bëtam mu sàkku pour sëy fa
bëggoon nañu Maba jël ko waaye Maba wane ne moom am na ci ngant moom daal fi mu yem ci denc soxna foofu la bëgg a yem loolu nag sabab na ba maam Tafsir Maba Jaxu jëlu ko waaye moo ko tànnal borom kër di Abdoulaye Oulimata Xumma rakkam dénk ko soxna soosu ñuy wax Selbé Diouf Selbé Diouf moomu nag bi ñu ko dénkee balaa Maba di am xew-xew bi xewoon somb ba tax mu tëdd fi balaa muy xew dafa fekk am nañ ci benn doom bu jigéen bu ñuy wax Maram Ba daan ko dàkkentale Maram Selbé yàlla dogal alaaji Abdou Hamid Kan ci Kawlax ci wàllu ijaabaam ak ci wàllu fathum mu am daal façon gu njaboot gu muy sàkku bëgg ko am mu dis ko ay kilifaam ñu wan ko mandarga yu muy denc soxna su muy denc doog ko mën a am mooy ban soxna mooy soxna soo xam ne ñaari deret dañu dajee ci moom muy deretu buur dafa dajee ci moom ak deretu waliyu wilaya jigéen joo xam ne dafa bokk ci wilaya bokk ci royaume ñaari deret yooyu ku mu seq boo juree doom te ñu préparé ko programmé ko mën na nekk lu rëy ci àdduna loolu la bëggoon bi mu bëggee loolu nag mu sàkk ko ñu dig tegtal ko mu di ko wut ba ñu joxoñ ko soxna si ne sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag la waaye sëtu Njóogu Ampaate mi jur Maba Jaxu Ba la te ñoom ñu ngi bokk ci Koli Tengele mi nga xam ne Samba Gila Jéegeek ñoom Sunjata Keeta foofu ca Mali buur yooyu foofu ci benn silsila la Koli Tengele moomu mu bokk moo tax ñu xam ne deretam lépp silsilaam ba ak si buur la ci wàllu Abdoulaye Oulimata Xumma ci wàllu Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag boobu moom kenn dootu ko werante buur la loolu nag sabab ñu xam ne deret ji daje na ci moom maam Abdoul Hamid Kan sàkku pour ñu dénk ko soxna si ñu nangutoo ci kàddu ñu dénk ko ba ñu ko dénkee yàlla dogal mu am ca njaboot mu am ca kenn ca njaboot ga koo xam ne moom it dafa amoon màndarga sëñ Babacar Si tolloo ci wut soxna moom it mu am lu mu taamu bëgg am njaboot goo xam ne nii la bëgg ñu mel moom it muy wut màndarga yi mu dajee ci soxna Astu Kan moomu nga xam ne Maram Selbé ko jur Selbé Diouf jur ko Buur Siin Kumba Ndoofeen di maamam Abdoulaye Oulimata Xumma jur Maram di baayam bokk ak Maba Jaxu Ndey benn baay moo tax ba mu juree la mu jur ñoom ñëpp ay gaynde lañ kum ca taawloo Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Si Al Maktoum ku ca topp Sëñ Abdoul Aziz Si Al Amin ku ca topp Pape Malick Si ñetti ñii ñëpp fi ñu jaar ñaawuñ fa de te ku tudd kër Seydi Hadji Malick sa xel daj leen Serigne Cheikh Tidiane Si Al Maktoum multi dimension internationale la woon moo tax duñu ko doon comprendre parce que mënul xajoo ci benn ruq benn kër ndax li mu représenté woon ak li mu doon liggéey fonction am dafa daj àdduna ba Inde ba Pakistan fu ci ne dafa am responsabilité yu ko fa war kon mënul nekk pour kenn moo taxoon lu bari nit ñi comprendre luñ ko woon ci moom mais dimension am ci waxtaanam bi mu fi jógee ci ngay xam lan la représenté sëñ Abdou Aziz Al Amin tey mën nañu wax ne dëgg-dëgg mooy Omar ibnul Xattaab bu islam ci kër Seydi Hadji Malick servir na Alaaji Abdou Aziz Dabakh tàmbalee rek ca sëñ Babacar Si baayam mu servir ko toftal ci kan Aji Mansour mu mag ma bal xaw mi lu muy gàtt bi baayam di dund mu ngi koy servir na Hadji Abdou Aziz Dabakh ba mu fa jógee servir na Serigne Mansour Si borom daara ji ba mu fa jógee servir na kan ki nga xam ne mooy servir na Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Si Al Maktoum mi woy juróom téyel ko xilaafa gi jàppale ko liggéeyal ko donte moom kenn mënu ko woon a gis donte moom nekkoon na ci fonction boo xam ne ñooñ asamaan ak ñooñ suuf la doon boole di jokkale ndax dimension am dafa boole woon aalamul xaybi ak aalamul shahaada ñaari aalam yi la doon composé pour ñu jokkoo kooku mënul am jotu ñëpp moo tax mënul woon a feeñ ndax daan na wax ne lu ngeen soxla lu ngeen xamut laaj ma ko lu ngeen xamut ma wax leen ko lu ngeen soxla ma jox leen ko
fu ngeen geesu gis ma mënul nekk Serigne Cheikh moomu liggéey bu rafet bi Serigne Abdou Aziz ameel ko xilaafa gi boole ko moom nekk xalifa ba pare nekkal Serigne Cheikh xalifa Serigne Cheikh jógee fi mu continuer nekk xalifa ndax moom musul ñàkk a nekk xalifa ndax dafa nekk xalifatullahi fil ard mi Serigne Abdou Aziz Al Amin ba mu jógee fi mu toog xilaafa gi nga xool sëñ Pape Malick service yi mu boole woon di ko doxal réew mi pour mu am jàmm ndax bëri na lu nguur gi lu tëwoon nguur gi ci wàllu médiation ci wàllu jàmm ci diine ji ak ci mboolem tarixa yi loolu moom mooy ki soloon dàllam di ko dox nga ñëw ba agsi tey nga gis ni kër ga tëddee nga xam ne kër Seydi Hadji Malick kër Tafsir Maba Jaxu Ba am na lu fa dugg si loo xam ne dëgg-dëgg desuñu gannaaw ci kër Seydi Hadji Malick te loola moo doon jëflanteeb Seydi Hadji Malick nag nee na bu ma fekkul woon Tafsir Maba Jaxu liggéey li mu liggéey konoon dafay nekk waajib ci man ma taal jaar waaye awma benn lay pour taal jaar ndax dama fekk ñaar jiitu ma ba defar li ma waroon a defar li ci des mooy man kay naa fexe ba la ñu defaroon ma taal ba ñu doon ëf muy sëxar man naa fexe ba mu tàkk jëppët mooy lan mooy tarixa bi ak diine ji ma sàmmal leen mooy ci sama ñaari tànk sama ñaari loxo sama ñaari dégg ci moo tax daf daan wax bu daan tudd Maba Jaxu Ba ñu ne boo ko xoolaan da ngay yaakaar ne day jooy ngir da ko ñeewantu woon ngir moom xam na mbir mi diisaay bi xam na mbir mi solo si mu am xam na it li Maba Jaxu daj Maba Jaxu ku daj lu métti la ci àddunaam loolu nag moo sabab maam Tafsir Maba Jaxu bu ko Seydi Hadji Malick daan tudd daf naan al mujahidul akbar al mujahidul kabir jihaarkat bu mag bi bu ñu ko tuddaan ci kanamam daf daan binni mel ni ku yëg métit ngir fi mu tegoon Tafsir Maba Jaxu moo tax fa tabarakallahu diggante moo kër Seydi Hadji Malick te wax naa la diggante moo kër Alaaji Abdoulaye Niass ne Mouhamed Ñebbe Niass moo ko defoon xaadi Ibrahima Kellel Thiam moo ko sampoon Ibrahima Kellel Thiam sëriñu daara bu daan jàngale mais ku yàlla mayoon ci baatin la mën a ñaan Maba ci ñim tànnoon ñu di ko duggal xalwa su waree dem ci jihaar ji ci la bokk moo tax wax naa démb ne wax naa tey ci suba ne góor gi fi mu tëdd nii moo fi tëral boppam am na ñi nga xam ne dañ leen tëral fi ñu tëdd mais moom moo fi tëral boppam Wilane xam nga lu tax ñett la àndal ba tëdd fi dafa ànd ak ngor tëdd fi ànd ak jom tëdd fi ànd ak diine tëdd fi lu ko fi indi woon diine pour kalimatu shahada na fi sax ba bokkaaleeg yàlla génn ci àdduna moo tax mu tëdd fi ndax Ñooro sori na de Saalum sori na waaye la ko sooke ba mu agsi fii sàmmal yàlla kàddum gi sàmmal islam pour mu taxaw loolu moo taxoon mu ñëw fi waxoon naa ci benn siyaara ne Maba am na ndam mais Buur Siin am na ndam ci jël bi xam nga lu tax Buur Siin xam nga lu mu doon sàmm jomam pour bu ko kenn moone bu ko kenn not loolu am na ko de xoolal tey fii tund wi ba mu daj soo laajtee ay sëtu Buur Siin ñooy jàng kaamilu alxuraan njobatu Buur Siin ñooy togg añ yi tey sëtu Mayakoor Juuf yi ñooy togg añ yi tey yi jullit yi war a añee fii ci ziar bi kon loolu ndamul Buur Siin Maba am na ndam de mooy tey li mu bëggoon mooy ñu nodd fi liqaam fi julli fi te kenn du jooy ñëpp ànd ak mbégte loolu moo fi indi Maba mais ma ne la ñett a ko fi tëral dafa def loo xalwa Maamu Ndari def loo xalwa Sëriñ Kellel ñëpp gis ne ko boo demee des fa ku yàlla taxutoon du ñëw danaan wan nañ ma ne bu ma demee des fa kon du ma dem jom ji ko fi tëral mooy kere bi ñu ko jamee bal bi mu jaar fi bal jaaroon Seex Umarul Fuuti lu bari nag nit ñi duñ ko nettali léegi ndax dañ naan la Seex Umar dafa disparaît wallaahu aalam waaye li mag ñi nettali fa Bandiagara fa xare ba amee woon mook Amadou Cheikh takkusaan suuf foofu la ñu ko jox bal mu shahid ci lislaam moom Cheikh Umar ñu denc ko fa ba ñu ko dencee
mag ña ko dencoon ragal mandarga yañ ko defaloon noonu yi ñëw sulli ko ëllëg wala ñu sulli ko def ci cëram yi lu àndut ak orma tax ñu raafale bàmmeel bi ba kenn xamut fu bàmmeelu Cheikh Omar nekk. ñenn ñi ne xeeru Bandiagara wala ñu fa puus mu tëdd ci kaw bàmmeel bi ngir bu kenn mën a yëkkati bàmmeel bi sulli ko ak loo ci mën a dégg lii la mag ñi nettali ci li nga xam ne mën nañu ko dégg. te am na ci loo xam ne bu ko tàmmee woon dinaa ko nettali ndax mu histoire bi mu ngi jógee ci Seex Alxaaji Malik mu nettali ko fa tabarakallahu beneen yoon dinañu amaat yeneeni jotaay yoo xam dinaa la ci leeralal lu bari loo xam ne mag ñi bàyyi nañu ndax ñun yàlla daf ñu nattu histoire moo ñu ñor dañ ko bëgg dañu bëgg taarix bëgg li xew di jege mag ñi ko xamoon ñu di ñu nettali nga xam day am silsila yu wér diw moo ma wax ne diw moo ko ne Seydi Hadji Malick moo ko ne diw moo ma ne diwa ne ko Maam Borom Touba ne ko loolu nag Tafsir Maba Jaxu nga xam ne Cheikh Omar Fouti yu ci waxtu woowu ba mu jotee ca la ko bal bi daal mu laajte ne nañ ma jox suma tàmba sembe gi naa tàmba sembe ñu bari xamuñu ko kaala gu mag la daan doon goo xam daf koy tañ laayoo léeg-léeg moom la mag ñi daan wàccee takk ko ci seen digg li mu am cat yu gudd jox leen ma tekki leen ma sama tàmba sembe gi ngeen takkal ma ko fi jam-jam bi toll ba bu deret ji nàcc nokki bi bu mu ma sonal ba du ma mën a def sama activité ñu takkal ko ba mu dëgër mu ne indil leen ma ndox ma jàpp indil ko ndox mu jàpp julli ñaari rakka ne soxal leen ma suma dibi fetalu ñaari ngémmiñ dibi lañ daan wax fetal ñu soxal ko Maba mu ngi amoon balu làqarti loo xam ne lasraar baatin moo ko daan def daf daan jël turi ay noon jël doomu fetal bi raafale ko ci suuf lal morso teg ci doom bi lal ko bind ci musallas benn xaatim ca baytu xaali ba mu dugal turu ñi mu soxla noonu yi nga xam ne fitnaal nañ leen te bu ñu leen effacé wul mën na nekk seen gàllankoor ñi nga xamee ne l'islam yonentu bi Seydina Ali ibn Abi Talib dafa effacé ki ñuy wax Omar ibnu Waddi ndax bu ko effacé wutoon mu gàllankoor l'islam noonu Maba Jaxu amoon na balu làqarti bal boobu ci xaatim boobu bu ko bindaan ba sol ko ci sox ko ci fetal gi bu jàngee baat yi muy jàng tiire fetal gi ci kaw bal bi fu kooka mën a nekk dana ko fa fekk te dana dal ci kaw ci la leen ne nag na ngeen ma indil sama tàmba sembe gi takkal ma jox ma ndox ma jàpp mu julli ñaari rakka mu daldi sox dibi gi defar xaatim bi sol ko ci ngémmiñu fetal gi ba pare ne na ngeen ma jubloo xarfu bu leen ma jubloo penku ndax comme que noonu yi xarfu lañ ma féetee def leen ma jubloo xarfu ndax bu ma jubloo penku dañuy yaakaar ne dama daw duma leen jox gannaaw mukk dama leen di jox kanam mu jox leen kanam daldi jàng baat ya muy jàng tiire fetal gi kera mbooloo mu bëri daanu nañ ci suuf ngir bal boobu ñenn ñi tiit ci dégg bi ñu dégg bal gi daw cera la bàkku nag musul bàkku ne kor dagga saa su ñor a ñëw rek waaye maa leen man sama fan a jeex rek mais maa leen man duma seen morom kor dagga amoon na soxna suñuy wax dagga tabaarakallaahu nii la Maba Jaxu tëddee fii ne nag nañu ko fi denc Buur Siin nit def lu rafet gis nga jotee nit alquran dafa am lum ñu jàngal laa yajrimannakumu sanaanu qawmun ala an la tahdilu ihdilu wa aqrabu li taqwa nit ki nga am ak moom problème bu mu tere nga seedeel ko li mu moom nga jox ko ak xam Buur Siin dafa def lu rafet dafa xaar ba guddi mu ne ndax am na ku xàmmi Maba ci mbooloo mi ñu ne ko waaw mu ne taal leen jum yi ñu taal mu ne nañ leen dem ngeen seetal ma sama tukulóor bi ñu seetal ko di seet ñi gaañu ñi faatu ba gis niwu Maba mu ne leen génneel leen ma ko ñu génne ko tëral ko ni ñu ko war a tëralee mu tiim ko di ko xool ba mu yàgg mu ne dafa fekk ne ñaari góor bu ñu xasee xas kenn du bëgg saw xas dem waaye sama tukulóor bi day lii bëgguma woon mu xew sama diggante moom ne nag nañu fexe ba ni ñu ko war a defaree li ñu ko war a defal ci lislaam yëpp nañu woo ñii doomu lislaam yi ñu defal ko ñu suul ko denc bu rafet ci lañ ko denc fii Amath Diagne daayira ci Dakar wax na sama papa ne ko Maba jiwu dañ ko ji ci suufu siin pour bu saxee meññ lislaam
biñ ko suulee siin asamaan taw ci kawam yàppam ak yaxam jaxasoo ak suufu siin gàncax gu fi sax nag wu lekk gàncax ba meew ma ku ca naan mbaa nga lekk ca yàpp wa da ngay tuub dugg ci lislaam loolu moo doon secret ma ba nangoo dee ci jaar ci ndax Seex Omar da ko jox turu yàlla ne ko boo ko zikaree ba gént da nga gént di yenu benn yen bu kowe bu diis boo ko yëkkatee mënoo ko yëkkati continuer nga zikar tur bi mais boo ko yëkkatee ba yenu ko da nga mucc ci jiyaar ji da nga gañe jiyaar ji ba mu jeex da nga xeex ba jeex da nga dominer da nga ci mucc sa bakkan du ci des Maba di liggéey ba gént di yenu jiyaar xeer bi ba mu tolloo fi mu wóor ko ne mën na ko yenu attan na ko mu arrêté turu yàlla wi ñu laaj ko lu tax mu ne parce que su ma ci deewul dafay mujj soppeeku nguur te bëgguma ñu foog ne benn nguuru moo ma tax a jóg naa ci dee tan yi yàpp sama yàpp yu ñu xam ne lislaam moo ma tax a jóg lii moo fi tëral Maba Jaxu kon lii mooy sababu jiyaar ji lii mooy jokkoom ak mag ñi lii tamit mooy tax mu tëdd fii mu tëdd nii jom moo ko fi tëral xamoon na ne bu ñëwee daf fiy des waaye jomam mayu ko mu dellu gannaaw fitam moo ko fi tëral ndax bu ragaloon bi ñu ko seetalee defal ko xalwa ne ko da nga fay des mu ragal a ñëw ngoram moo ko fi teg parce que am na ñu dee te fi lañ suul du dellu mukk ñu di ko yóbbu ñooro day bàyyi ñu suul ko fii kon jom fit ak diine ak ngor moo ko fi tëral fa tabaarakallah tabaarakallah jërëjëf sëriñ mu mel na waxtu yu moo xat tey rek bés bi moo xat ziar bi moo xat waaye ne ko noonu dinañ gën a yaatal mu gën a yaatu waaye lii alhamdulilah parce que daaw amuñu ko woon daaw yàlla dafa dogal nga yéex a ñëw rek lañ la am ci cérémonie bi rek lañ am waaye nag lii tey gën a yaatu ku dégg li ngay wax xam ne gëstu dëgg-dëgg moo ko lal ku dégg li ngay wax xam ne xam-xam dëgg-dëgg moo ko lal waaye ku ko dégg xam ne ku côtoyé mag ñi nga te mag ñi nag li wér ci ñoom la nekk ndax koo xam ne doo falsifier histoire koo xam ne doo sos doo wàññi ci histoire kooku lu ma la wax rek lu wér la seen ragal yàlla tax lu jógee ci ñoom rek leer lay nekk kon fa tabaarakallaahu ñi ngi bég di la ndokkeel ci bés bi nga xam ne sa bésu maam la xam nañu fonk gi nga ko fonk ndax waxtaan yi ngay def ci internet bi yëpp muy dellu ci sa maam ñu ngi koy gis ak ci plateau télévision yi loolu nag dafay delluwaat ci sagal sa maam loolu aayul kuy doom ju baax xam nga loolu te boo nawee sa maam te boo sagal sa maam loolu aayul kuy doom ju baax xam nga loolu te boo nawee maamu jàmbur te yow sa maam gën ko farlu nga wane sa maam na mu farloo day tax nga gën di suturlu sun maam yu baax yi ci réew mi xam ngeen ne am nañu farlu loolu alxaaji Ahmad Kenn Mbay waxoon loolu nga doxal fa tabaarakallaahu kon dañu lay ndokkeel ci bés bi bésu mbégte la maa ngi koy wax man mii ci laa bokk ndax ku sa maam sant ba nga dëkk ci Saalum rek ci famille bii nga bokk te suñu maam Fatou ba rëbatu mu jël suñu baay mën nañ ne kon fii la bokk suñu maam ci suñu sant wilaan am na ci ku doon dencante ak famille Maba bi kon ñun fii la ñu bokk wax dëgg yàlla ngàllaan gi sama yaay ngàllaan la sant kon fii la ñu bokk fa tabaarakallaahu famille la boo xam ne ndax famille bi lépp leer la famille bi lépp sag la wallaay dynastie la passé na famille mais dynastie la ndax famille la boo xam ne dafa jokkook famille yëpp balaa ngaa daane dafa am ñaari seede yoo xam ne il faut ma seede ko benn bi mooy sëñ Abdoul Aziz Al Amin di ñu dëñ mukk di ko fàttaliku sosut lii de waaye pas-pas bi tax ñi ko sos téye ko moo ko branché ci ñoom keroog bi ñu ko seetee wax na wax joo xam ne képp koo xam ne sa deretu maam mu ngi woon ci yow rek yëg nga ci sa bopp ba tax dootoo mus a dellu gannaaw beneen bi ci des xabru bii bi ñu koy fondé million moo ci jiitu fondement bi moo teqeeru njëkk million moo ci jiitu kon li tabax fii kenn jiituwu ko ci waaye tamit dinaa seede beneen seede boo xam ne il faut ñu wax ko mooy dafa am sët yu nekk ci kër gi ku ci mel ni Pape Ndiaga Ba ku mel ni Mouhamadou Moustapha Ba ku mel ni Jim Mamar Ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi def xawma leen man de bi ma ñëwee fii gis ñu defar mu mel nii dama fierté yëg ne man la ñu liggéeyal ndax man la waroon pour ma def ko te maa ngi waat ci yàlla ne Amath Diagne daayira dafa wax sama papa ne ko sama papa dafa am lu rëy ci Seydi Hadji Malick ci ñi feeñal bàmmeel bi ci la bokk loolu dama koy nettali dafa dem ci Amath Diagne daayira ca Dakar seeti ko ñu ngi ko suul ci Sumbujun mu nekkoon mu xaddamum si Alxaaji Malick nee na sama papa Seydi Hadji Malick gama woo ne ma ñëwal Ndakaaru génnal Saalum nee na ko Saalum picc lañ xeebuñ mbay seen kuude googu kuñ ci ëw ren ba déwén mu jig la mbër nga
xëw moo mën a jàng xëw moo mën a nangam mu doon ko rawale ngir cër bu ko yàlla joxoon mu teel a feeñ mu ne Amath Diagne daayira gi Seydi Hadji Malick defut ko ci man dama amee ay daayira nit ñi jokku ci man ba ma siiw Seydi Hadji Malick xettali ma defar ma nee na loolu moo tax mu ñëw Dakar mu jox ko ijaaza sama papa am na ijaaza bu jógee ci Seydi Hadji Malick ñëw ci moom te bokkuñ jamono moo ne Amath Diagne bindal mu bind mu defal ko silsila boole ko ca moom Amath Diagne mi koy jottali ba mu bindee ijaaza ba mu des fi ñuy def tur wi mu nëbb ko ne ko jamono ngi ñëw dencal ijaaza gi ndaw lu am fanweeri at way juróom wu góor dundul way juróom wu jigéen dundul càppaacoli lay doon it kenn lay doon ci baayam ci góor Muhammad lay tudd boo ca àggee jox ko ijaaza gi ndax dafa am mission bu may liggéeyal ci tariqa bi ak ci diine ci sama papa lim tuubal doomu aadama ci xilaasu zahab kenn mënut laa wax li mu toll ci ay tubaab ci Amérique 52 états yi fu ci ne tantal na fa yonentu bi ay nit ñu mësul xam luy lislaam wala mësul dégg luy lislaam la muy wax ñu di leen ko traduireel ñu dem ba mujj bëgg ko ba ñëw dugg ci lislaam Amath Diagne daayira moomu moo ko ne ko dama bëgg mission bi ngay dox nga tàmbalee ko ci sa maam Maba Jaxu dama bëgg nga dem siin dem seet sa mbàmmeelu maam bi ngir dafa jot pour ñu xam ko ca jamono yooyu mu ànd ak njóogu wàkk mu ngi ñëw fii def fi xalwa ci dëkk bii góor gi dëkk gi daan garde xabru fa la wàcc ñëw fii def fi xalwa ci àll bi fu mu dem toog fa def wirde guddi du gis li muy seet bu subaa mu toxu ci beneen ba ñëw toxu si fii ci ron garab gii ba mu tëddee mu ne ñu won ko nag wu ñuul wu mag wu rëy yëkk wu ñëri ne ko kii mooy sa baay mooy sa maam Tafsir Maba Jaxu moom nga doon seet fii la tëdd mu dellu mandargaal place bi ba njóogu wàkk ñëw defar ko ni mu ko defaree woon nee na mandarga yi mu ko joxoon mooy pour nga xam lieu bi mooy laajteel séeréer si àll boo xam ne daay musu koo tàkk ci àll bi Maba bi mu tëddee fii ba kera bés biñ ba tey jii may wax àll bi yëpp dana lakk ñax maa ngi fi mais bu ñëwee ba jub àll bii day fay daay du ko takk loolu mandarga la woon ci Tafsir Maba Jaxu kon lii tabaarakallahu ngeen def lu am solo la xam naa dañuy yemale mbir mi li duuf ci nag wi du xaj ci cin wi li ñuy tàggooy rek mooy ñu xam ne Sénégal dafa am ay ëkk yu ko téye dafa am ay pieds yu ko yenu bu ñu waxee pieds yu ko yenu nag politique dafa jaxasoo fi mu ne ak dundu nit ñi ba dañuy yaakaar ne ab sëriñ niñ koy xamee mooy am wala niñ koy xamee mooy ki nguur gi feeñal waaye loolu taxut ñuy wax mooy xalifa généraux yi fi nekk teguñ fi seen bopp soo gisee tradition bi président yi di def bu ñu toogee ci xilaafa gi sol seen dàll am kër yu ñu dem am na ñoo xam ne mën nañu wax ne kër googa sax ànduñoo ak man ci politique mais du tere di nga sol sa daal dem parce que lu tax mooy dafa am Sénégal lu ko yàlla mooñee ak Gambie mooy nitu diine yi wëlli yi dafa am lu ñu def ci suuf si ci wàllu leer ci wàllu ndox mi loolu nag moo ñu may jàmm ji ñu am ci sous région bi amul fenn fu ko am man dox naa man dem naa Mali dem naa Burkina dem naa Niger dem naa ci dëkk yu bari mais jàmm ji ma gis ak dal gi ma gis ak dund bu tey bi ma gis ak dëgg-dëgg set gi ma gis ci suñu dundin ak ci suñu jëflante li ci Gambie ak Sénégal am gisuma man fu ko am waxuma ne nag amut mais man ni ma ko gisee gisuma fu ko am teranga ji ñu am kon nañu fonkaat delloowaat cër sunu diine ji sunu nitu diine yi ci naka mooy nañu xam ne yàlla la ñu seq ak ñoom sequñoo ak ñoom àdduna luy mbirum àdduna nañ leen ci génnee ñun ñu doxal suñu mbiru àdduna ñoom la leen ca war xam nañu ko danañu ko def ñoom it nañu xam ne njaboot gépp seen njaboot la ñu fexe ba sàmmal njaboot gi jàmm ji ñu bokk dafa am lu anglais di wax peaceful coexistence mooy li ñu seq te wuutee te ñu bokk ko jàmmoo ci loolu nañu ko sàmm ba jàmm ji saxoon ci réew mi ne fi ñu ñaan jullit yépp nañu fàttaliku ne jàmbaaru lislaam ji tey bu ñuy limati këru doomu soxna yi di lim këru diine yi
nañ xam ne kenn jiituwu ko ci kër yu bëri tey ba ñuy sampuwaat fii ci Maba Jaxu fa la ñu jokk woon di sampu seen kër yi kon loolu cër boobu ñu jox këru diine yi di ñaan état bi tamit kër gi nga xam cër bi nga xam ne jox na ko këru diine yi kër gi nga xam ne jox nañu ko këru diine yi ba am lu ñu fay def ci ay budget yoo xam ne génnee nañu ko di ko dépassé di tabax ay dalukaay gan ak i juma ak i place nañu xam ne fii Sombo soxla na ko nañu ko fi def buñ ko bëri ko ci mbarta la nag buñ ko defee dana am buñ ko deful dana am ndax li fi indi tali bi tabax xabru bi samp fi ziyaare bi ba mu toll nii dana indi lépp mais na si seen der rafet ngir dañu ko def ci këru doomi soxna yëpp te doomi soxna yëpp ci ëttu Maba Jaxu lañ daan toog di nas di nocc kon Maba Jaxu moomu nañu ko delluwaat cëram nañu ko delluwaat njukkalam te xam ne mooy seen jàmm te mooy yokkute ci askan wi ndax ki yàlla gërëm soo ko gërëmee yow da nga ciy amaale ngërmande ki yàlla gërëm nag boo ko delloowut njukkal delloo ko cër gërëmoo ko sa dellu gannaaw la yow kon ñu ngi ñaan état wu Sénégal ne li ñu am pour këru doomu soxna yi cërub tafsir Maba Jaxu fii ci Sombo na ci génn fii dafa war a am juma fii dafa war a am institut islam fii dafa war a am kër gan ñi dalukaay gan ñi ndax ñii ñëpp tey ci ay mbaar la ñuy dugg ak i xobi garab war nañu am fu ñuy dal fii dafa war a am ay wonok ak i place yoo xam ne lépp lu ñu fi soxla daf fii am ngir place bi ñu mën ko dundal na mu war a mel mu mel ko ndax Maba la mu doon woote mooy yàlla ak diine ak jàmmi Sénégal ak libéré askanu Sénégal freedom fighter la woon boo xam ne fexe na ba noteel ak dëgg-dëgg njaam yaa buumu njaam googu dog na ko fi ba pare l'islam am fi liberté ba ñuy jaamu yàlla niñ ko war a defee kon loolu ñu ngi koy tàggoo di gërëm ñëpp di jéggalu ci wax ji nag luñ ci gis muy erreur nañu xam ne nit a ko doon wax te dafa manqué te kenn wéyul juum ñu jéggal ñu ko te ñu rectifier ñu loo ci xam ne nag jub na baax na nañu ci gërëm yàlla te xam ne yàlla lépp lu baax mbaamu jub moom la wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah tabarakallahu sëñ Ousmane ci leeral yi ci kaddu yu am solo yi tege ci xam-xam rek wax dëgg yàlla tege ci itam wattandikoo ak sàmmwanteeg joxe xam-xam dafa am ay ëdëb dafa am ay tabaarakallaahu mbir yu koy accompagner ba nga xam ne doo taraxiis di nga wax li nga bëgg a wax te doo blessé keneen loolu ay mbir la yoo xam ne dafay ànd ak wax ci borom xam-xam ñu tàggat la ci ba nga xam ne sa wax di nga ko génne jëriñ ki nga bëgg a jëriñ corriger ki nga bëgg a corriger leeral li nga bëgg a leeral te doo blessé kenn ci pas-pasam te doo blessé kenn ci tabaarakallaahu wàllu nekkinam loolu yëpp feeñ ne ci waxtaan bi histoire nag moo demee noonu di nga ko wax muy wér waaye keneen na man gisewu ma ko nii wala déggewu ma ko nii di leen gërëm di leen jox dig daje rek ak Wilane TV incha allahu taala at bu jot dañuy fas yéene ànd ak ziar bi ànd koog xalifa bi ànd koog njaboot gi suñu kéemtalaay kattan ngir loolu dama ci juum nga jottalil ma ko nag génn ci vidéo bi ne maa ngi nuyu xalifa bi sëñ Babacar Ba maa ngi nuyu porte problème di sëriñ ki nga xam ne mooy Mamour Ndiogu Ba maa ngi leen di ziyaare ndax lépp lu ñu fiy def tey ci seen kilifteef yaa ak ci seen wàllu taxawaay ci la ko nit ñi di defee te seen bootaay jekk na te nit ñëpp nangu nañoo boote seen gannaaw loolu nag ci seen melokaan la ñu ngi gërëmit comité organisation bi ñi jógee Nioro ñi jógee Dakar ñi jógee Rufisque ndax sëtu Maba Jaxu Ba yi ñu ngi Rufisque imam Ousseynou Ba bi ngeen daan dégg Rufisque sëtu Maba Jaxu Ba la tabaarakallaa fu ne Maba nga fa di leeral loolu ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm ndax bu ñu waxee ba jeexal tudduñu xalifa bi tudduñu porte parole am kon am na lu manqué ci waxtaan wi kon nañu ko dugalaat ci biir waxtaan kon nag mbokk yi mu ngi noonu lu leer na nañ di gërëm ki ñu ànd ak ci technique bi mu duñ jàppale muy Serigne Ousmane Ba ak Pape Khalifa Ba ñoom ñooy suñu sababu ñëw fii ci ziar bi at bu jot ñoom itam ngir bëgg lu sagal seen maam ngir yéene ndam seen maam amuñu ay milliards amuñu ay millions waaye li ñu am ak néew gis naa ne yéene nañ ko seen maam ndax at bu jot lu ñu am dañ koy def ci ziar bi lu ñu mën dañ koy def ci ziar bi ne ma Wilane loo mën a jàpp da nga koy bàyyi pour ñëw Sombo loolu nag Pape Khalifa ak Ousmane Ba taxawaay bu rëy yàlla na seen barke maam wadda ci ñoom wax dëgg yàlla sët yu sagal seen maam lañu tey jii mu ngi ñu waroon fekk ñu nekk ci caravane bi topp trace Seydi Hadj Malick dem ba gaaya waaye loolu moo tax ma jox leen sama ngant ngir ñu war a ànd ak ñoom Habiba TV ak ñoom Tivaouane 24 TV man ma ñëw fii nii loolu nag su amee gannaaw yàlla ñoom seen taxawaay la ak seen farlu yàlla na yàlla defal leen jàmm wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh